asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu téléspectateurs yi ñuy suivre ak internautes yi nga xam ni bés bu nekk ñu ngi ñuy bàyyi xel ci Ken Bougoul TV waaye mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm dellu siwaat nañu beneen yoon ngir waxtaan ak Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum yéen xam ngeen ni saa yu ngeen ko gisee mu toog fii ci saalu sàkk pexe nga xam ni fas na yéene développé ti xam-xam bu nga xam ni werante du ci am sëriñ bi ma nuyu la nga nuyoog askan wi lay seetaan ak di la déglu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf mais itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk sëriñ bi sunu jotaay bi nu weesu waxtaan nañu waxtaan wu nga xam ni ñu ci bari sax doyaluñu ci ndax xóot gu mu xóot ak solo si ni mu baree muy wàllu sarax ak wàllu listixaara ñëpp xam nañu ni saa yoo ci waxtaanee rek di nga ci génne lu nga xam ni dafa mel ni dafa bees tàq sëriñ bi keroog ci waxtaan bi wax nga ni ñu sarax daf lay ubbil ay bunt yu nga xam ni ngir nga mën a sàkk pexe dafay yomb lool jox nga ñu sax misaal nga ni dafa mel ni rek benn système bu ñuy paramétrer boo defee paramétrage bi ba noppi ngir nga jëfandikoo ko dafay yomb léegi nag ki def sarax ba bunt yu war a ubbeeku lan moo ci topp. waaw sarax jàll nañ ci keroog xëy na émission yi bariwul na ay retour loolu wax dëgg yàlla ci mu mel ni jàmm ñu bari dañ doon nelaw yeewu jot ci ma waxoon leen na leen suñu maam Daawuda alayhi salaam jamono ñëw na mu amoon xale bu mu soppoon lool bu musaan xëy rek bu ko yàlla mayee tuuti jot day dem gisante xale bi ba bés ñu yëg la ko ne ko xale bi xam nga ne dundam li ci des ci ay weer bareetut wala li ci des ci ay semaine bareetut suñu maam Daawuda alayhi salaam triste lool waaye bu xëyee rek ñëw ba délai bi ñu ko waxoon si la xale bi waroon faatu jàll mu demandé malaayika bi ko joxoon données yi ne ko mais diw sàngam bi nga ma joxoon données yi dat sàngam bi weesu na mu ne ko moom xale bi bés yor ñëw na mu yor ñam war ko dugal ci gémminam moroomu xale bi ñëw taxaw di jooy mu jël ñam ba jox ko malgré xale bi majeuragul mais xamul li sarax yàlla enregistré ko document sarax ndax nag innama nut'imukum li wajhillahi kon nag laa nuridu minkum jazaan multiplier ko ay atam yàlla dem wala ko diggante xaabil ak xaabil bi ñu xëccoo seen pouvoir yi xaabil dafa ñëw jël xarteg mu taaru lool jekk lool xaabil comme xolom dafa wow jël la may bañ a tudd ñëw teg lay jugee ci kaw ba mu naawee jugee ci kaw war a ñëw xar la récupéré yóbbu muy alalu xaabil bàyyi fa alalu xaabil parce que xaabil xolom dafa dëgër moo tax moom la yàlla nattu mu njëkk a faat nit ci kaw suuf garab yi war am ngànt yëpp fa lañ juddoo am ngànt parce que oxygène bu noyyi keroog ñoom ñëpp moo leen def grippe bu ñu wartoon a jël yow nit parfois nga daje nit nga ne la dafa xaw a yor grippe ñu la takkal masque sinon feebar yi xew yi dafa gaaw ci wàllante mais am na ruux yoo xam ne ku leen tëral garab yi gàntal ba si keroog garab yu bëri si lañ jotee jël seen responsabilité ne pareetuñ pour faj nit wala bala ñoo pareeti pour faj nit daf leen di fay bor bi te mooy faaw nga génne sarax parce que xaabil bi génnewul lim gënoon sopp jox ko sarax nit a ko faat baa xoñ muy pitti ñëw jàngal ko nan la ñu suulee nit moo tax boo demaatee fële fa xusha arbaatan min tayri
ba suñu maam Ibrahima alayhi salaam di demandé yàlla suñu borom dafa bëgg a xam malgré gëm na dee am na mais dekk ndax am na yàlla joxoñ ko ñeent yi mu ko war a joxoñ ñu war leen rey jaxase leen mu ne ko wool ku ci nekk ci turam ñoom ñëpp ku nekk ñëw jëlaat say dunqi bopp ma wan ne la man fa'aalun limaa yurid ku ma neex laay sponsorisé may yàlla yooyu kan ban yàlla moo fi nekkoon ba léegi bi doon dundal yonent yàlla Nuux ba léegi moo fi nekk bi sambam suñu maam Adama alayhi salaam ba léegi moo fi nekk ki leen donn kan la sang bi di yaa rasulallah te lu yàlla bindi xeetam a ci gën mais xanaa kon xeetam war na am ay vainqueur quand même ay biir vainqueur yooyu war na am ñu yàlla neutraliser jagleel ñu neutraliser sarax xam ni jamono laaj moo tax sarax mooy buntu nit ba ci sax jigéen bu ëmb sax ñu war ko opérer maa leen jox tey gratuite boobu joxoon naa leen ko xaddiya mais dinaa ko defaat tey bépp jigéen bi yàlla nattu nga nekk en état ba toll ci weer bi nga war a ak wasine kol bi nga daan faral di jëfandikoo lemal ba mu jekk nga sarax ko mbalit ngir yàlla ummal la borom xel yu ay kol bi nga daan muuroo bi nga nekkee jigéen bala ngay dem hôpital sarax ko mbalit bu ko jox nit parce que mbalit kenn soxlawu ko ngir yàlla fanqal la borom xel yu ay bu la yàlla nattoo xaru tabaski ndox bi mu doon naan des denc ko yow borom kër bu sa jabar toll ci wasin xel ci kaas jox ko mu naan dem césarienne dafay dagg buumu njaam googu jeex tàkk ci àdduna bi mais yii du fi denc c'est gratuit bu la yàlla nattoo yow jigéen nopp sonal la jërul ut kañ la commencé nopp commencé juddu bi ay coton yi commencé sax ñu indi ko nit di ko jugootoo encore c'est gratuit demal nga wut wextaan rek bi jugee ci xar wala bi jugee ci nag mooy gën ñetti toq rek nga toqal sa nopp fu mu fekk métit fa lay yem parce que yàlla daf ko bañ ba génn ko ci biir yaramu gàtt làq ko fi mu ko làq ne ko yow bu laal kenn la misasa parce que poison nga moo tax ginnaaw sarax mooy nit ki jënd na paasam génn nga sarax léegi nag yi doon nelaw sa yaram yëpp dafa yeewu parce que boo xëyee da ngay ndékki añ reer li machine war a détruire ñu tuddee ko al bawlu muy tuuru ndox ñu da war ko tuur ndox li nga war a détruire ñam génn ci biti machine détruire ko génn ko ci biti waaw mais xanaa soo lekkee weer naan weer ndékki weer te saa boo xëyee sangu sa yaram diw mais am nga ñooy ànd ak ñoo gisul ñoom lan la ma war a nekk seen besoin ñoom it parce que ci ay gi lañ bokk ginnaaw gën nga leen sarax ba noppi ñoom lu lay demande mooy at bu nekk wala weer bu nekk jëlal ma benn perfusion ci sama yaram ngir manit ma mën a protéger yenn ferñeent yi nit di def xalima juddu ci sayaatin juddu ci làmmiñ bu ay juddu ci xel bu ay juddu ci yii yëpp mu ne la jëlal benn perfusion muy sangat pour sa yaram ma sécurité ko gannaaw pare nga ci sarax moo tax saa bu mu la génnee la sarax ba noppi ne la du weesu ñetti fan parce que yàlla léppam dafa am ay heure yàlla soxlawul suñu desitu temps maanaam bàyyil ba ma pare ci li dem soog a dem def li yàlla soxlawul desitu temps yooyu sarax noonu la amee waxtu heure am wax naa ko barki démb sama mbokk Moustapha Ndiaye ma ne ko match football bi doon dox ci diggante diw ak diw équipe sàngam ak équipe sàngam parce que fa laa toll léegi ma ne ko ñetti gileem lañ leen laajoon yu jigéen ñu rey ko ci côté raay côté bi féetee suuf ma ne ko ñu saraxe ko ci marché ndax coow li topp doomu jaambur yi yàbbi leen côté bi féetee kaw gileem bu rek ñu sarax ko saam ko 28 saam
boole ko 9 doomu koko saraxe ko ci daara yi xale yu géntagul mooy xale yu xamagul jigéen ngir yàlla rus leen dëgg ci sauver seen ñi ma ne ko waaye man bu dee xaalis am naa ko bu dee ay villa am naa ko te du ma courtier wu kenn mais pour wane na sarax du moroomu lii gàncax kese mënul marche faw mu am vaccin te mooy garab gi ngay ñëw mocc ko jat ko pour ngalla bu ci tookee nekkee wàccal ci jàmm ngarab bu dee da ngaa indisposé sa deret di génn dalal zëm-zëm dalal parce que garab da ci am ay jullit am ci ay yéeféer mais si quand même am na garab yoo xam ne pour nit ki jullit dong la am garab yoo xam ne pour yéeféer bi dong la am garab yoo xam ne pour jigéen bi gis ngant dong la am garab yoo xam ne pour ki xase jéggi ndox ak foo mën a ne ci Afrique wala ci réewu àdduna bi am ñoo xam ne réew yi nekk garab du fa dem na fa dex nekk wala géej nekk fa problème boo mën a am mën naa koo décanté ci kàttanu suma borom moo tax man la lay woon fooy dem fooy bañ ma faj fa bu fa suuf am bu fa ndox am bu fa xeer am tali sax bu fa amee bu ma neexee faj ci xeeri tali te bu fa kenn wax waaye lii yëpp nag su yombee grâce à Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha sama patron sama wasila suma yaakaaru tey ak ëllëg merci encore une bonne fois yaay Fatima moom mu tax gannaaw sarax nag yaram bi yi muy laaj xaayaan ku dégg séeréer jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer kon nag mbokk téléspectateurs yi tomb bu njëkk bi day yaakaar naa ni leer na ndax itam xuus na ci wàllu sarax ak solo si nga xam ni moom la am sëriñ bi ki nga génneeloo sarax génne na ko ba noppi sànq sax yaa ngi tudd wàllu sangat ndax sangat rek moo ci war a topp wala gannaaw sarax bi ku ci nekk dafa am yoonu boppam boo xam ni ci ngay jaar ngir mën a sàkk pexe. gannaaw soo paree ci sarax si ngay xam ne nit ki ndab bu sangat bii la moom moo tax sarax ak sangat du ñu benn sarax dafay fànq ak dàq ak tënk fexe ba li ngay ragal du agsi sangat bi ngay sangoo gilet la ci yaramu nit mooy li sëriñ bi toog di sëpp ci daxam di bind mënul am accès ci yow ki yor wuñu poqem di takk mënul takk lu la jàpp kii def jat ngelaw la yaakaar te vent bi yaa appoo vent bi du mën a dem moo waral boo xasee xam saraxu nit ki ba génne ko buy laal sangat 10 minutes mënu ci rate ñu naan moom nit la am du nit man daal ay mbiram jaaxal na ma fekk fexe ba yàlla rus la rek mooy ko tax faaw nit ki xam ne ginnaaw sarax si laa lay demandé baal ma fàttali ma lan mooy sa soxla soxla bi nga may jox su fekkee jël kurus bàkk suma borom lay laaj en distance laa lay yóbbu bu fekkee vaccin sa yaram la sangat laa lay jox soo paree dinaa vérifier waat yaram bi parce que boo xasee laal sangat ba noppee am na lu doon nelaw ci biir yaram nit te war a yeewu waat dina am vaccin organes yi ci biir ba virus yi ngay wax nii dina am accès ci yow am na sangat yoo xam ne pour alal la parce que boo koy laal biir yu mag rek ngay jot loolu lamb mu marche te coow lu du bari am sangat yoo xam ne soo koy laal nañu bind di maas di nuun mais adversaire ta bu la bëgg a sonal xool ko ci bët ak bët rek alxayn ni bu wér jàkk nga xool ko vaccination bi dem yoonam yooyu dama koy liggéey daf ko jett jaaru bantu jaaru golo deru golo yi dafa ma tee ko fii su may génn nga bëgg ma def moroom du ma la ko wax dama lay xool jàkk bët ak bët rek si ji bala fa nga xool fii ak 10 ans li xew man nga ko bañ a ci 1 mois 2 mois bi de mais boo nga rek nga def 3 mois di nga xam ne ki ma opposé wu du nit sangat yi pour alal la yii pour ubbi la
yii pour am soxna la yii pour dem toog ci néegu sëy la yii pour toog ci biir néegu sëy la yii pour xëcc mbooloo la yii pour mucc ci làmmiñ la moo tax ma ne la faj lu dul damm lu ma la wax amu ci solution amul xaayan ko dégg séeréer. jërëjëf mbokk téléspectateurs yi ñuy suivre ñi ngi jàkkaarloo ak Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum doomi borom bàmmeel bi yéen ñi nga xam ni da ngeen a bëgg a janook moom Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy mi ngi fii ci poste Thiaroye ci tabla Tivaouane yow mi jóge Tëngéej immeuble Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy mi ngi lay féete ndeyjoor boo jógee poste Thiaroye nag càmmoñ la lay féete gën naa sax yomb wooteel rek ci numéro yooyu ngay seen ci suufu écran bi guddi ak bëccëg subaak ngoon di nga jot kenn ci ndaw yu Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy mu teg la ci yoon yu leer xam leen ni itam bés yi muy consulter mardi la mercredi jeudi ak samedi 9h ci suba ba midi dimanche nag moom bésu sàkk pexe la li ko dalee ci 9h ci suba ba 17h Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy mi ngi jàkkaarloog tawat yi ak jafe-jafe àdduna yi ngir fas yéene sàkk pexe sëriñ bi gis naa la nga jël gën yi jigéen ñi di jëfandikoo ngir di ko wale nga jël ci lu bare bari di ko lakk ndax mën nañu xam njariñu gën yooyu. waaw xam nga réewu Sénégal dañoo baaxoo ñun saa buñ jubee élection ndaw ñi dong la ñuy sacrifier wala ndaw ñi dong ñooy des ci géej bi te comme gën lu ci dugg mokk te mbiru rab la mbiru jinne la ñoom seen for nga leen di fekk xamal leen ci doon xamul woon xamul woon kuur bi ngay dëbbee kese mën naa cee faj nit ki cancer ak bépp jàngoro bu nekk ci yaramam kuur bi nit ki dëbbee donc gën bi ngay soqee mën naa ko récupérer samp ji nit aar ci nit tëxloo ci nit ubbi ci nit faj ci cancer faj ci ABC faj ci diabète yokk ci puissance góor nga xam ne jàdd ngay nekk su ma xasee lakk ba noppi am na yu muy ànd ak yoo koy mooñaale ak sàngam ak sàngam soo paree ay show nga ci am moo tax lu amul luy ne ci waañ lu amul sabab gën sax bi ngay dëbb fi nga koy dëbbee suuf bi nga koy dëbbee kese njariñam la moo tax boobu dinaa la ko jox ñoom it beneen secret la jigéen bi yàlla nattu ngay sëy ci kër ñaan yàlla sa borom bëgg mucc ci fay fi nga teg gën bi soq ci ba noppi te ba fa suuf ñetti yoon nga boole ko ñaari dàll utal dàllu góor ak dàllu jigéen nga jël suuf bi sànni ci kaw dàll yi taal ko mu tàkk ci buntu kër gi wala nga def ci xal mu tàkk ba jeex tàkk nga ñaan ci sa borom ci mboolem pexe bu jóg wala tànk bu jéegu ngir ma jóg na yàlla xëpp ko ci kawam lu waaye maas mu wàcc ci kawam nay goro nay càmmin nday njëkki encore c'est gratuit parce que ci maye laa toll léegi xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer waaye sëriñ bi nga baal ma rek ma laaj la gën yu bari yooyu fan nga koy jëlee ndax itam man gisuma fu ñuy jaayee gën bu yàqu xam naa ne daal moom li nga ci wut bari na lool. waaw xam nga nee naa la boo xoolee télévision yi wala rajo yi dañoo yor seeni correspondant ñii ñu ngi Matam ñii ñu ngi Ourossogui ñii ñu ngi Bakel même uti ci garabu saxaar bi fan laa ko uti ji sori na lool ay kilomètres ngay daw su ma waree jóg rek correspondant yi laay communiquer parce que ñooñu am nañ équipe boo xam ne spécial dama leen a teg ñoom buñ gisee garab ak buñ gisul garab bu weer dee dama leen fay seen salaire yooyu xëy dugg àll rek mooy seen liggéey bu ma soxlaa benn mbir balaa maat 1 mois naa leen wax ne soxla naa nombre ci gën sàngam wala nombre ci kudd ci mbaar sàngam wala nombre te deru upp temps buñ ko utee ba noppi ne ma luñ koy jëndee man ne bàyyi leen ma fa wala indil leen ma bu ñëwee ma jënd sama bopp dëkk bi sëriñ loo fi soxla day fekk yoroo yonent yàlla CFA rek xaalis sëriñ bi politique boo amul xaalis doo falu moo tax mystique faaw nga am moyen boo amul moyen mënoo ko def même boo amee xam-xam tamit te amuloo benn moyen bi sëriñ bi ku ko war a xëy rek la ndekki tëla facture courant ndox tëla
waaye faj tawat yi day compliqué ci yow nag faaw nga toog ci fond bu ko jar nag moo tax yii yëpp nag yi ma génn atum rek ñu war a génn yëpp ci ay arsenal mystique bari na lool sëriñ bi li ma yee ci at bi bari na lool parce que maa ngi soog a dugg nag ci 6% yi daaw 4% laa nekkoon ren ñu ngi 6% yi bàyyi ma yee li nelaw rek xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf mbokk téléspectateurs yi waxtaan wi fi la ñu koy tënkee xanaa rek ni ma ko baaxoo di defee ma ñëw ci actualité tey nag damay génn réew mi ndax xam ngeen ni sunu dëkkandoo yi di Mali dañu nekk ci ay tolof-tolof ndax ay sanctions yu nga xam ni teg nañ ko seen ndodd jaadu naam jaaduwul en tout cas coow li bari na ci lool sëriñ bi ndax yaa ngi suivre xew-xew yooyu ca Mali. waaw Mali de réew la comme réewu Sénégal waaye ñun ak ñoom yàgg moo ñu boole ñun ak ñoom kóllëre moo ñu boole ñaata sénégalais ñooy sëy Mali ñaata malien ñooy sëy Sénégal ñaata sénégalais ñoo fi nekk dafa def métier tailleur da nga xam nu mu toll ñaata nit ñoo doon xëy jël seen camion jaakaar ci yoon bi pour dépense buñ xëy jël yenn sanction yu toll nii teg ko seen kaw ñoom Mali Gambie rek la ñu yem ñun nopp moom ak borom ñaata président de la République ñoo taxaw fi di fi 3e mandat te déggu la ñu wax ci ah nañ leen wax ñaata président de la République ñoo taxaw fi di 3e mandat te waxuñu ci ji nga kaso du bàmmeel boo fa waree des da nga fay des dee benn yoon la nekk du nekk ñaari yoon ji nga dund at yu bari du gudd fan dee ci at yi néew sax te marqué sa àdduna moo gën dund téeméeri at ci jaay sa ngor at yu bari jarul ñaan ñaana yàlla say valeur ba ba ngay dugg ci bàmmeel na la ko yàlla sàmmale te ñun ak Mali ay frère leen quand même am na wax ne bu ñëpp sax d'accordoon ñun war nañoo lànk te boo defoon tey micro trottoir ci population sénégalaise bi dindi yow talal micro moom benn mbokk bu baax mi naan ma bari ci démb Ibrahim États-Unis moom dama génn dajeeg benn mbokk malien sama xarit la ma Ibrahim yéen ñu mën a def nii nee na ma rus am gàcce goo xam ne nee na mënu ma sax si joxoon ko c'est-à-dire que dafa am loo xam ne relation yi muy yàq mu ëpp lu muy jariñ moo tax luñ ci mën a gaaw uti solution nañ ko def parce que te ñi war a wax tamit nañ bàyyi maladie ñu encaisse te génn waxtu wax su jotee waxal li nekk ci yow réewu Sénégal gii baax na moo tax ñu ngi Coupe d'Afrique Mali dem ni Coupe d'Afrique te yàlla nag réew moo mus a gis ñu koy not yàlla soutenir na ko fa laa yem nag réew moo mus a gis ñu di ko not yàlla soutenir na ko te ñu nag Mali ay frère leen ko waaye am na yoo xam ne rafetul xaayaan ko dégg séeréer. jërëjëf mbokk téléspectateurs yi li ñu war a wax day jeexul waaye waxtu waa jeex xanaa rek sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. bàkk tey sargal rek Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha di ñaan yàlla suma borom bi dundal ko junni at ku mu am yàlla na raw ku mu am yàlla na mucc wa ma salika ala laay bi asisin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha waaw maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Serigne Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma
yàlla moo ma boole ak yow mu ne ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp waaye ma gis bi ñuy sant ñépp ñu xaw ko mu jël mel ni dafa am luñ ko xaw mere ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw lu ma war nag dinaa ko def waaye bëgguma ñëw ma ni ko lu tax mu ne ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man mu ne ma yaa tax may ñëw man ko kon ñëwal et puis c'est tout ma waxtaan ci capitaine mii ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel sababu lu leen